أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فلا عدوان إلا على الظالمين mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te den siyaare bu baax ci seen site bi Khelcom Matin officiel khelcommatin.com di nuyu bu baax njiital barab bi muy Serigne Ousmane Soura ak mboolem personnel bi muy àndal lépp ci liggéey bi ñoo ngi leen di nuyu te den siyaare di am mbégte lool ci teew ci jotaay yu Khelcom bi Khelcom Matin si seen plateau bi di am mbégte ci teew fi di ñaan yàlla itam site bi suñu boom barkeel ko ba mboolem fu ñuy dégg ay site ak luy siiwal xibaar suñu borom barkeel ko bañ dégg ko fa ci barke Serigne Touba nu am yéene nag di fi amal ay émission ñu ñëw dina ko présenté émission yoo xam ne dina doole xel dina itam suuxat ab xol ba mu mën a yokk pëste fi jaamu yàlla ak itam ay fàttali ak i nettali yooyu dina doole xelum nit dina ko yokk itam ci bu fekkee ne ay way xelu lañ seen émission bii ñuy def ci Khelcommatin.com it dinañ ci amal ay nettali wala sax dinañ fi nettali ay xikma yoo xamante ne bii Serigne Touba da koo wax ci Sirku Jawaahiri dinañ fi itam développé ay thèmes yooyu dafay concerner dundu nit ki rek tey jii nag lañ ko fas yéene woon a tàmbali tey ñaan yàlla képp koo xam ne dégg na ko moo ñaanam su boobu def ci barke ba ñëpp man koo jëriñoo day wax ni am na boroom alal boo xam ne dafa bëggoon doomam dafa bëgg doom ji lool yoo xam ne bi mu demee ba toll ci war a faatu mu ni ko yow sama doom dama bëggoon nag bu ma faatoo bul donn ci sama alal dara danga ko bàyyee rek ak say bokk waaye teguñu ci ab diir yàlla atte ci ak bëggam mu faatu bàyyi koo fi doom jooje dégg ndigal loolee ko ajuram digaloon mu daal di bàyyee alal ji ak bokk waaye dund ci dara waaye bi baay bi faatoo ñu am ab diir doom jooju daal di denc daal di gént waajuram bi mu génte waajuram ni ko yow sama doom na nga dem ci barab sàngam di nga fa fekk téeméeri dërëm nga jël ko daf ko njëkk wax sax boo demee ci barab sàngam di nga fekk lu mat ñaari junni ma nga fa mu ne ko ndax am na barke mu ne ko doom ji ni baay bi ndax ñaari junni yooyu am na barke mu ni ko déedéet amul barke de doom ji ni man de bëgguma alal ju amul barke man de baay bëgguma alal ju amul barke ba mu xëyee nettali ko soxnaam mu bëgg koo jëli mu bañ ni ko dee doo ko jëli ndax ginnaaw sama waaju neen amul barke rek jotu jëli ginnaaw lii mu géntaat bàyyi mu ne ko demal ci barab sàngam ab junni ma nga fa mu ne ko ndax am na barke mu ne ko déedéet mu bañ ginnaaw lii mu géntaat bàyyam mu ne ko demal ci barab sàngam boo xëyee demal ci barab sàngam di nga fa fekk ab dërëm nga jël ko mu ne ko ndax dërëm bi am na barke mu ne ko waaw dërëm boobu am na barke
mu wax ko soxnaam ni ko léegi dama ci barab sàngam ab dërëm ma nga fa nga jël ko soxna si yéemu ci loolu ni ko yow de dañ laa tànn loolu bari ak lu néew nga tànn lu néew bàyyi lu bari boroom kër ba ni ko waaw waaye lu néew te am barke dafa ëpp lu bari te amul barke ñu wax la lu bari nga gàntal ñu wax la aslaf lu tuuti nga dem di ko jële mu ne ko barke de mooy loo xam du ndaw barke lu am barke mooy fépp suuf bu am barke moo ëpp ay jali suuf yi amul barke ba mu xëyee mu jël dërëm boobu jox ko soxna si ni ko léegi demal ca jaba fa ñuy jaayee nga jëndal ma fa aw jën soxna si dem jënd fa jën wa ñëw waaye ba muy wàjji jën wa mu fekk ci biir ñaari wurusi or yu ne ci biir jën wa mu daal di jël ñaari wurus yooyu andil ko borom këram mu ne ko lii de xéwalu yàlla la gokk da koy xaare way muñ yi nga xam ni alal ji tuuti moo leen gënal lu bari te barkeelut xéwalu yàlla gu muy xaare ay ñoom yooyu la ñuy tànn mu tuuti moo leen gënal lu bari loo xam ne amul génn barkeel bi loolu amee wurus yooyu mu ñëw teg ko ci kanam borom kër mu jël ko waaye dafa am benn buur boo xam ni moo doon waajal doomam ngir jox ko beneen buur ngir mu war faa sëy ñu daal di waajal doomi buur boobu ba mu mel na mu war a mel ñu war koo yóbbu ci moroomam buuram mu sëy mbooloo mi fere yeeg ñëpp daal di teew buur bi wax ne sama doom ji lu manqué ci moom ñu ne ko ah kay buur kii kay lépp mat na ndax doomi buur moom baaxoo dara manqué waaye am ko ne tobbati mbooloo ma daal di ne ah kay bu amoon wurus wi ñuy wax lox-lox de mu nekk ci jëbi dina gën a taaru lool buur bi ne fu mu am ñu ne ko xamuñu ko de xanaa des koy wëri rek waaye ñu di ko wër ba fekk ko ci kooki nga xam ne moo doon sàkku lu barkeel ñu jënd ko ci ñoom ab lim bu takku bopp benn xaaj ba képp ëpp na alal ju mu war na doon ci bàyyam mu daal di sant yàlla daal ne lii de mooy ndimbalul yàlla li muy xaare ñi nga xam dañuy wut lu barkeel te bañ a wut lu bari yàlla de lii da ko wërsëgale ñi nga xam ne jamono bu ne dañuy xaar lu tuuti te barkeel ci loo xam ne dinaan gañ te amatu barkeel ñooñee ba ñu jëndee loolu ñëw takk ko ci kanamu ndaw si kanamu doomi buur boobu di waay sëy ñu ne lu des am ku ne waa tobe ci mbooloo ma daan ne ginnaaw am na benn ci kanam de bu amoon beneen ci gannaaw rek mu gën a rafet ñu ni fu mu am ñu ne xanaa kan ko jëndee woon rek lañ ko xal seeti laaj yi ñu ànd ñëw fekk mu yokk njëgg jaay leen ko ci ëpp ñeent fukki safi gëléem ci alal benn saf bu ci nekk wecc na mboolem alal ju waaye waroon a am lu mu waroon a doon si waajuram mu wax soxna si ni ko lii de mooy taaw yi lug mi képp koo xam ni am na benn dërëm te suñ borom barkeelal ko dërëm boobee ëpp na ay milliards yoo xam ne amul barke kon lii mooy li nga xam ni moom lañu leen andi leen tey di ñaan yàlla mu defal nu ci ak dégg ak jariñ te lu ñuy sàkk lu nu itam suñu borom defal nu ci ak jariñ jërë ngeen jëf lii lañ leen andi leen tey mu nekk première numéro bi nga xamante ne bii doon nañ ko jàllale ci seen site bii di khelcom-matin.com ci taxawaayu Serigne Ousmane Sourang dinañu jàllale numéro service bi nga xamante ne bii képp koo xamante ne bii bëgg nga ci ay jàllale dara nga woo ko ci numéro boobu ni ngeen ko gis ci écran bi incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.